asalaamaaleykum wa rahmatullah kon ñi nekk fii ñooy waa élèves yi nekk lycée Serigne Mouhamadou Moussa Mbacké de Taïf tey ñëwoon fii def benn visite ci musée des civilisations noires ñu taxaw ak ki nga xam si ne mooy Bara Diop ñu gën ko xam si Diop Taïf kon ñu jox ko kàddu gi rek mu présenté wu tey wax nan la gisee visite bi bismillah Bara. Bon, asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp kenn ku ne turam ak santam rawatina waa Taïf di nuyu le corps professoral di nuyu administration bi parce que lii moom vraiment contentement lañ ci am ak mbégte parce que ñii ñu ko defal tey suñuy rakk lañ suñu ay jarbaal lañ kon suñu àndee nag ak ay professeurs seen kilifa indi leen fii Dakar vraiment dañuy am benn ouf de soulagement mais aussi danañ gën a am yaakaar ci avenir Taïf. Parce que président Abdoulaye Wade wax naan dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel avenir tu auras. kon lii nag wax dëgg yàlla luñ bëgg la loo xam ne nit wax dëgg yàlla bett nañu parce que engouement bi man xalaatu woon ne élèves yi danañ toll nii en masse ñëw bëgg a visiter ay site historique fii tey ñu ngi ci musée de civilisation suñu yéene nag mooy teeleen ko programme ñu planifier ko 1 mois avant wala 2 mois avant xam ne boobu yoraa le ministre qui va accueillir les élèves. Non seulement le ministre va accueillir les élèves avec sa délégation, mais aussi danañ leen rassurer ci quelques restaurations ci quelques financements parce que soo xoolee man biñ ma ko waxee rek yaa de cela 2 jours lañ ma ko wax bon on m'a informé dina ma ña tardif mais bon def naa li ma mën loo mën mooy diggante ak Taïf sama droit sama devoir bi xam ne am naa ko Taïf mooy assister Taïf accompagner population Taïf loolu moo tax biñ ma ko waxee rek j'ai contacté le ministre wax dëgg yàlla ne ma am na ay élèves yu bari xam ne bon def nañ seen demande bu yàgg mais danañ xool ñu réorienté seen programme ñu dugal ci délégation Taïf bi kon moo waral tey ñu ñëw xam nga c'est une visite courte nag boo bëgguñ ko noonu si sax dañuy visite musée bépp mais malheureusement amuñ temps parce que dañoo war a dem Gorée te suñ fa jógee yaa dañoo war a dem monument de la Renaissance loolu moo tax mais daal en tout cas ñi ngi sant bu baax a baax di jërëf suñu rakk yi di leen ñaax nag ñu gën a góorgóorlu parce que idée bi ko am rek ça se voit que ne yow xam nga fa nga jëm avenir Taïf seen loxo la nekk ñun niñ mën assister leen niñ mën accompagner danañ ko def suñ ko teeloon yëg si moyen de transport danañ leen si jàppale bu baax a baax parce que lii c'est man pour man dafa tuuti lijjanti leen ñu gis ay site visiter ay site loolu man pour man dafa tuuti mais ci côté déplacement waroon leen si mën a jàppale mais li ma wax rek 2 jours avant lañ ko yëg dëgg la mais vraiment ñi ngi sant bu baax nag di jaajëf bu baax a baax di nuyu accompagnement yi le corps professoral gas boobu nga xam ne ñi moo leen accompagner si côté restauration bu yëpp ñu ngi leen sant bu baax a baax gouvernement scolaire bi wax dëgg yàlla bëgg nañ leen taxaw bëgg nañ leen jàppale te yoon yëmul ci benn mais déwén gëm naa li jàngal la ñu gën koo préparer ba incha allah rabbi suñu dinañ si am ay résultats yu kawe suñu jot loolu daal ñu ngi sant ñëpp nag baax na jërëjëf